الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi mbokk téléspectateurs yi bàyyi xel seen émission Kifayatou Raghibine fii ci Al Misbah TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi borom kër gi Hadj Mansour Mbaye waaye itam di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi ñuy àndal ci xarale gi jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel émission bi daw ci chaîne bi déglu geeg gis gi yëpp yàlla na ko yàlla def aw yiw ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi yemoon ci al masailu sitt allati yajtamiu fiha an nasabu wal xaddu juróom benn masala yi nga xam ne dafay waral ñu aj la doom bu juddu ca sëy ba pare duma la mbaanu rey la waxoon na bi njëkk bi mooy mabtu tatun mooy fasem batta ku fase jigéen fase moo xam ne dootoo ko mën a jëlati lu dul mu am beneen jëkkër kooku benn la ci masala yi nga xam ne soo ko jëlee dañ lay sanctionné wa thaniyatu ñaareel bi xaamisatun mooy takk juróomeel am ca doom ci masala yi waral nasab wal xadd ci la bokk askane la doom ba pare teg la géttan wa thalithatu ñetteel bi mahramun mooy takk sa koj armal mooy takk sa jigéen moo xam sa rakk la wala sa mag la wala yéen a bokk benn yaay bu ngeen nàmp yaa xam wa rabiatu ñeenteel bi xurratun wati'aha ahadun biddi'aa'il mulki gor soo xam ne góor ñëw na di sëy ak moom ba pare wax ne moo ko moom ab jaamam la te fekk day fen wal xaamisatu juróomeel bi ammatun taatiqu ala al mushtari jaam boo xam ne dafa waroon a gore ci ki koy jaay moom mu dem sëy ak moom te fekk àqu gor la yor wa saadisatu juróom benneel bi nag marsuubatun mooy jigéen gu nu këf mooy ku ñu kidnapping jigéen tëdd ak moom doom juddu ca walla nga ne sama jaam la woon ak yu mel noonu dégg nga de léegi nag ñu ñëw misaal benn juróom benn masala yi foog ñu faram fàcce ko parce que da cee jaar nii rek jàll nan njëkke fa suwaratul mabtuutatu melokaanu fasem batta nan la mu ne an yatazawaja ar rajulu al mar'ata fa talida minhu fa yuqirru annahu kaana tallaqaha thalathan wa raajacaha qabla zawjin wa huwa aalimun bi xurmati dalik mu ne lan mooy misaalum batta bi may bëgg a wax mu ne góor goo xam ne dafa takk benn jigéen fa talidu minhu nee na jigéen gi am ak moom doom bi ñu amee doom fa yuqiru annahu mu saxal na ko moom kaana tallaqaha thalathan fase woon na ko ñetti yoon ba pare ndeke moom masoon naa fase jabaram ñetti yoon ba pare wa rajaaha mu jëliwaat ko qabla zawjin njëkk muy am beneen jëkkër te wa huwa moom aalimun aji xam la bi xurmati dalika ci araam gi loolu araam mooy fase jigéen ñetti yoon ba pare continuer di sëy ak moom ba am ci doom loolu am na aka fee bari am nañu fase seen jabar lu ëpp ñetti yoon te ba léegi ñu ngi sëy ak moom wallahi alazim gis naa jigéen nga wax ne jëkkëram fase na ko lu ëpp juróomi yoon waaw nee na fu coow li tàngee mu ne ko may naa la sa baat kenn mës ta gis li ma ne ko man da ñett mu ne ma moom mu ëpp juróomi yoon oustaz man nga waay am ngeen fit di defu ko muy dara zéro stress ne ko soxna si fi ngeen dugg baaxul de waaw tax sa Xaaj Maalik daan wax ni fii Sénégal shibhu nikaa laa fi gis waaw nee na gisuma fi sëy de luy nuroog sëy daal a ngi fi nag waaye billaahi fii li fii sëy ci ay góor ki jigéen te ku sa yaram tàng nga ne ko may ma baat mu ne la may naa la baat kenn xamul nu mu toll ñu dem tuuti ñu nammante ñu defarewaat man moom li ma ci seede du ma ko wax ndax yoo xam ni moom maa ko seedeel sama bopp waaye daal yàlla rek a xam nañu yàlla yërëm nee na kooku ci sharia doom ja ci juddu nag moo ko moom doom ji moom da koy doon moo ko moom dañ naan ko sa doom la
waaye moom dañ koy teg xadd atte rey la peine de mort c'est fini kooku day jeexal ci dund bi ndax ci caaxaan la nekkatul ci sëy day njaaloo soo fasee jigéen ñetti yoon jëlaat ko da ngeen di njaaloo waaw moo tax xaddu rek nee na ñaareel bi mooy suwaratul xaamisati takk juróomi jabar ni ko yenn ci borom alal yi di defee takk juróomi jabar mu ne misaal mi an yatazawaja arrajulu almarata mooy góor takk jigéen fa yuliduha mu am ak moom doom suma aqarra anna lahu arbaa niswatin siwaha ba pare mu saxal ne moom amoon na ñeenti jabar yu bokkul ak kii wa annahu nekk moom tazawajaha takk na ko wa huwa yaalamu moom xam na ne xurmatal xaamisati araamu juróomi jabar xam na ko de moo gën a xam ne juróomi jabar dafa xaraam terewul takk na juróomeel te wallahi yi dëgg la même bii seede laa ci man ndax soo xam ne mooy ñëw waxal ma boppam dama bëgg nu maye ma juróomeel sama jëkkër am na ñeent man la bëgg a takk juróomeel waaw rusu ci ragalu ci ma wax ka ca la ci diine wax mu ne ma ki koy takk waxu ko loolu de nee na ko dara nekku ci en tout cas kon nag ngeen baal ma wax loo ci man di kooku la gën a gëm ka man ah gëmul samay wax kay du ma ci sonnat di ma bàyyi leen ñu dem waaw nii de day na waar te de Xaaj Malik daawul waxantu de lim bind lépp réalité la dafa tolloog ne am na yoo xam ne mënoo koo wax ci pénc rek waaye man yii bu ci ne dama cee am seede waxuma damaa dégg damaa teg bët dégg ak sama nopp ci lu amul benn jottali te dama koy séq ki ko def mubasharatan te xole bi góor gi bindee lii ak léegi ëpp na 100 ans moom rek bi mu génnee àddina ak léegi gis nga ñu ngi ci centenaire bi téeméeri at bi mu génnee ak léegi affaire bi ba léegi mi ngi nekk réalité man yu ma teg sama bët man waaw ay juróomi jabar ak ay fas lu ëpp ñetti jabar ak lépp mu ngi dox fii ci dëkk bii yal nañu yàlla yërëm te ndaw si alal dong la ko góor gi di ko alal ket waaye comme nee na ko kooku nee na ko dara nekku ci ne kon bismillah yéenu neen ñeneen ñi ci des moom miraas moo jotoon coow le na coob bay waa ju juróomi jabar la yor miraas ma ubbi ñu ne du doon ak i doomam waa bi ñëw ne ma mënu lu ci diina wax mënu ko xaw ma ko de lu sama yoon bi muy takk juróomi jabar laaj nañ ma ko mu takk juróomi jabar laajuñ ma lu ci diina wax mu am ak moom di doom di ngénte ñu koy gis di lekk ci ay teraangaam dafa bëri alal nag kenn ñemewu ko wax dëgg mu am ci ay doom yu mag sax génn àddina miraas mi jot ñu ne ma juróomeel bi warul doon lu ci diina wax man leen bu leen ma ko laajati loolu ku ko tontu dinaa fekk pur fan waroon a tàmbalee wuñ fa muy neex ba alal ji des ñu bëgg a génne juróomeel bi pour séddoo seen alal man ma den ko daganal ma ne ko loolu xaw ma ci dara sama yoon newu ci wax dëgg yàlla parce que loolu piège la yow boo ne leen juróomeel bi warul doon ñu génne ko ci alal ji dëgg la warul doonu de mooy dëgg mais lu tax ñoom ñu xamoon ne juróomeel warul doon te waxuñu ko bi muy dund ñu takkal ko juróomeel xam nga fii kenn du fi dem di takkal sa bopp jabar da ngay yónnee waaw mu yónni la nga dem takkal ko juróomeel te xam ne daganul miraas jot au lieu nga jël sa responsabilité génne ko ci yow nga bañ ko ci génne di mbubboo imam bi pour mu génneel la ko ci moom génne ko ci mbaa nga dugal ko ci comme yaa ko takki woon dugal ko dugalaat ko ci biir soo koy génne nga jël sa responsabilité nga génne ko waaye man ko am juróomi jabar say mbir sama yoon newu ci moom koy bu dee mënuma laa wax ne la doo fi takk juróom su miraas jotee bul ma woo duma la miraas de abadan xalaatuma ko yow sa digg ak yàlla ku fay dox wala ay caaxaan la te yii wallahi mi ngi am fii ci dëkk bii yàlla xam na yàlla ñu yàlla suturaal daal nee na bi ci des mooy wa huwa yaalamu xurmatal xaamisa wa suwaratul mahram ak takk sa koj armal
koo xam ne waroo koo takk sa rakk sa mag ku la jege koo nàmpandool yii sharia di la tere pour nga takk ko nga takk ci koo xam ne nii sharia mayu la yéen ñaar ngeen sëy nga forcé takk ko te yéen a ngi sëy nee na an yatazawaja mooy mu denc amraatan jigéen fa yulidaha mu amal ko doom su ma yuqirru topp mu saxal annahu naka moom kaana nekkoon ne yaalamu di xam xurmataha alayhi araam gi ndaw si araam ci moom xamoon na ko qabla al wat i njëkk muy sëy ak moom bi nasabi ci askan awi rid awi radaa'i wala ci nàmpaale awi sixri wala goroom maanaam dafa dem takk yaayu jabaram xëy na jabar ja dee na wala tas na mu takk doom ji mu tas mu dem takk yaay ji waaw wala koo xam ne frère sœuram la nee na te bi mu koy def moo gën a xam ne lii daganul ci diine waaye def na ko nee na beneen bi wa suwaratu ihda amatayni melokaanu benn ci ñaari jaam ñi ma wax sànq niki an yashtari ar rajulu al amata mi ngi mel ni benn góor ñëw jënd benn jigéen fa yuliduha mu am ak moom doom su ma yuqiru topp mu saxal annaha neka moom mim man daa bokkoon ci ñi nga xam ne taatiqu alayhi bil mulki dañoo gore woon ci moom ci moomeel yow mu leer le ne jaam bii dafa gore ci yow ba moom boppam nga dem ne jënd nga koy dem sëy ak moom jàpp ne ab jaam nga jënd da ngay caaxaan gor kenn du ko jënd lii nag ñu bàyyi xel ne ab système la woon ne léegi amatul sama yaakaar dégg naa ñu naan Mauritanie am na fa mais système la woon boo xam ne dafa adopté wu woon ci àddina bi njaayum jaam am ngay jënd nit ni ñuy jëndee xar an ci yàlla musal xam nga loolu garaaw la mais nag demoon na ba am ñu ko nangu affaire bi dem ba nekk réalité l'islam ñëw mënu ko fee dindi da koo organiser benn mbokk mës na wax ne waaw lu tax l'islam fekkoon ñu jël nit ñi di leen def jaam di leen jaay bi mu ñëwee au lieu mu dindi ko mais dafa mel ni dafa seetaan système bi mën na ko noonu seetaanu ko mais day bañ a nekk victime système bi. doon jàpp def leen ay jaam jullit bu ñu jàpp ñoom dañ lay def jaam waa léegi jullit yi kun jàpp ci ñoom def la gor bañ laa def jaam loolu du sotti parce que boo xasee nekk jaam yow buñ la jaam nga buñ la jàppee perdre nga sa droit yépp ci àddina yow amatoo benn droit. amoo droit liggéey amoo droit am alal amoo droit dara yow yaa xar mi nii yeew ci kër gi yéen a yem droit yépp lañ lay xañ ci àddina waaw léegi imaginez jullit yi nangu na ñoom duñ jàpp benn jaam yéefar yépp nekk ay gor jullit yi ñëpp nekk ay jaam fu ngeen taxaw ci àddina yaay sukk ci suuf yaay bale yaay root yaay def lépp parce que man jullit la l'islam ne du nangu lool ku nu jàppal jaam ñu jàppal la jaam ku jàpp jullit def jaam ñu jàpp yéefar def jaam soo demee ba nekk jullit nag l'islam organisé waat ci biir diine ji ay daan yoo xam ne boo defee dara ñu ne la boo bëggee yàlla jéggal la goreelal jaam mais jaam ba day doon jaamu jullit moo tax jullit bu ñu ko santee mu goreel jaamu jullit yin amoon sunu biir lañ leen di wax libéré leen parce que bu ngeen bàyyee bañ a def jaam jullit yëpp la ñuy def ay jaam ngay libéré jaamu jullit yooyu di leen libéré waaw loo def rek ñu ne la libéré léeg-léeg sax nga fase soxna ci ziar maanaam su ma la naree xamati yàlla naa xam sama ndey l'islam ne la bala nga koo xamante goreelal benn jaam waaw wala wooral ñaari weer ak yu mel noonu lañ lay teg ak yeneen yu bare kon système la woon boo xam ne bi ko fi l'islam fekkee bu ñëwoon ne du ma ko jëfandikoo yéefar yépp ay nekk ay gor foo taxaw doo am dëgg jullit yi dong nekk ay jaam loolu mënta nekk waaw mi ngi mel ni ci jamono bii ñu toll rek nit ñu toll ci moom seen bopp yow nga jël sa bopp rek ndeyale France toog mu jël sa ressources yëpp yenn réew yëpp di fipp di moom seen bopp yow nga naan waaw parce que système bi nu yore di système mu diine boo ci xeexee pour moom sa bopp tamit du dara parce que du daraay diine mais minimum nga moom sa bopp soo moomee sa bopp ba pare yaay seet yow nan ngay organiser wu lan ngay tëral mais boo moomagul sa bopp mënoo tëral benn système bu jàll. ñun tant que France teggi wuñu tànkam bii mu dëgg suñu loos wii lank ne duñ siggi fii teggi wuñu ko mënuñoo tëral ci diine fii lenn lu jaar yoon mënta nekk fii ak moomuñu suñu bopp
def nii Mali tàmbali di def Mali day ku yàlla dimbali tuuti nga gudd fan fii ak 20 ans danañ ñëw di dimbali Sénégal de maa la ko wax yàlla xam xanaa ñun ñu jóg ci di ñu ne système bii moom buñ ci jógee France teggi loosam mën na am duñ ñu raw lu bëri waaye bu dee nii la continuer ñu continuer suñu lëngoo bi ak France Mali continuer dagg buuma mi nii di dem yàlla seede ne fii ak 10 ans 20 ans Mali dana dimbali Sénégal man maa la ko wax ci fànn yépp nag yan ci yàlla musal kon lii daa war a dakk c'est-à-dire loolu mooy système boo xam ne boo ko fekkee da nga koy fexee organiser kemtalaayal noo ko mën a jëriñoo yow ba keroog ngay am li sa diine am ba keroog ngay mën a jëfandikoo sa diine mais doone rek ko mënu ma ko jëfandikoo du ma ko def loolu kenn du ko def. nee na beneen bi mooy wa suwaratun uxra beneen melokaanu jaam bi mooy an yashtari amatan nga jënd jaam wala mu jëndub jaam fa yuliduha mu am ak moom doom su ma yuqiru topp mu saxal bi annahu ne ko moom kaana nekkoon na aaliman di xam bi xuriyatiha ne gor la xiinal wati i waxtu wi muy tëdd ak moom moo gënoon a xam ni kii ñu ko jox dub jaam gor la waaye moom moo bëggoon a tëdd ak moom. nee na yii ma lim dafay waral dañ lay teg xaddu maanaam dañ lay teg gëtën ba pare doom ju ci juddu da naan la sa yow sa doom la lépp yow la war yaa koy def ba pare bu reyee bu laajee rey ñu rey la bu laajee caw ñu caw la bu laajee jam ñu jam la. wa suwaratun maxsuubatin al maxsuubati bokk nee na beneen melokaan bi mooy këf jigéen kidnappé jigéen yóbbu ko. nee na an takuna mooy mu nekk indahu ci moom ammatun benn jibéer fa awladaha mu am ak moom doom suma aqara annahu topp mu saxal annaha suma aqara topp mu saxal annahu ne ko moom xasabaha da ko fëkkoon rek minal xayri ngir fiiraange mu ne kii du sama jaam dama koo këfoon rek di tëdd ak moom doom ju ca judd da naan la sa doom la di dëgg la waaye yow dañ lay teg gëtën dañ lay caw yaru yoon su àtte bi laajee rey ñu rey la sans dépend position bi nga am ci l'islam xam nga l'islam kii njaaloo te amagul jabar koy caw mais bu amee jabar wala am jëkkër àtteem rey la léegi nag mu ne yow gëtën foog ñu teg la ko ba pare doom ji dañ la koy askane léppam yow la war yaa ko war di taxawal. nee na juróom benn yii mooy masala yi nga xam ne dafay waral gëtën ak askane la doom ji lan moo taxoon mu andi yi benn rek a taxoon mu indi ko de ki takkoon juróomi jabar mu ne ko boo ci amee doom dañ naan la sa doom la de waaye fokk l'islam duma la dañ lay teg gëtën ba pare ne la doom ji ci juddu sa doom la. kon nag looloo taxoon mu andi waale yi ko jege xam nañ ne sax du yem fii am na benn boroom xam-xam saahibul manhaji alxams min hadihi al masail la def na ci benn woy mais ragal naa ne du ci xaj parce que mel ni ne li ñu amoon ci ay minutes jeex na bu ñu ñëwaatee foofu la ñuy tàmbali juróom benn masal yi ñu doon lim woy na ko woyin wu rafet pour ku ko bëgg a mokkal ak yu mel noonu su ko defee mbokk yi ñu jaajëfal leen ñu teg foofu suñu baaram ba dellu si waat jox leen dig daje ci semaine bii di ñëw ci beneen darsu insha allah salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ختم